asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokkum jullit bi dama dellu si woon tey ngir am lenn lu ma leeral ci diinay sun borom ji tabaraka wa taala tam jaare ko ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam waaye nag bala maa leeral kàddu yi dama bëggoon maag yow nu bokk déglu vidéo bii ma lay waaju tegal ma lay ñaan nga seetaan vidéo bi insha allahu taala bam jeex ngir li may leeral mën a leer ci yow ak ci man mii di wax ak yow insha allah kon nu bokk déglu vidéo bi bismillah. dama dégg ñu ne si Ibrahima Ndim mu nettali ne maam Cheikh Ibrahima Fall radiallahu taala anhu dafa amoon feebaru asthmatique la woon daal Cheikh Ibrahima Fall ki may wax ni nag ab borom xam-xam la bu nekk njaarim di waxtaan ci rajo benn rajo bu nekk njaarim ñu nekk njaarim yëpp danañ ko xam si Ibrahima Ndim mu ne Cheikh Ibrahima Fall asthmatique la woon waaye asma mi ngi ko jëlee ci bi yàlla bindee jant bi ba noppi pour ko yëkkate aj ko bi mu ko yëkkate Cheikh Ibrahima Fall moo ko jàppale woon maanaam ñoom ñaar ñoo jàppoon jant bi di ko yëkkati bi mu ko yëkkatee nag bi ñu ko yëkkatee ba ca kaw ba bàyyi ko fa ba teg ko fa mu nekk noonu ba placé ko ba pare maanaam tàngoor yi ci la Cheikh Ibrahima Fall jëlee asmaam ji nga xam ne bi mu jógee ci aj googu sax ci la jaar siraat dem ñàggi ko maanaam taxañ siraat daal taxañ ko àndaale ko daal di koy sànni mu lépp tasaaro nga xam ne siraat fii may waxee yow nii siraat amatut. kon ñoo ko bokk déggandoo mbokkum jullit bi waaye li ma bëgg mu leer ci yéen ñépp ñi may déglu mooy yàlla doy na ma sëkk seede ci kàddu yi may bëgg a wax maa ngi koy wax ngir jëmmi yàlla sun borom tabaraka wa taala dong jubluwuma ci mukk ñàkkee teggin kenn wala ñàkkee kersa kenn ndax loolu du sunu jikko te yaruñu mukk ci ñàkk teggin ak ñàkk yar mbaa ñàkk kersa yaruñu ci loolu mukk kon kàddu yi maa ngi koy wax rek ngir jublu ci leeralal samay bokki jullit ndax dama yaakaar ni kàddu gu mel nii mën naa jaxase seenum xel te man dey donte ñi gën a néew at ci réew mi ci la bokk ñi gën a ñàkk ci réew mi ci la bokk ñi gën a tuuti kàddu ci réew mi ci la bokk waaye lépp lu ma dégg doomu aadama di ko wax fii ci réew mi ngir di tuutal jëmmi sunu borom wala alquran wala yonent bi wala diine ji man dinaa wax la yàlla wax ci jëmmam ji te mooy màggal ko dinaa wax li yàlla wax ci alquran te mooy màggal ko dinaa wax li yàlla wax ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam te mooy màggal ko dinaa wax li yàlla wax ci diinam ji te mooy màggal ko loolu nag ragaluma ci ku ma jàpp tëj ragaluma ci ku ma jàpp rey ma dugg ci bàmmeel loolu ragaluma ko ci insha allahu taala li ma ragal mooy ma gis kenn kuy tuutal jëmmi yàlla wala yonent bi wala alquran ma ni patt di mel ne ab tàppet loolu di la ragal waaye nag ngir màggal jëmmi yàlla ji ci ni ko yàlla waxee ragaluma ci dee ragaluma ci dugg kaso insha allahu taala waaye nag li ma bëgg a wax mooy na ngeen ma comprendre bu baax ci nii ma bëgg a wax ak mbokk mi ki mu wax ni moo nettali xissa bi di borom xam-xam ca Jurbel kooku taxul may wax dëgg yàlla ndax dégguma ay kàddoom sëriñ bu mag bi mu ci tudd it taxul may wax ndax dégguma ay kàddoom waaye moom mii di wax kàddoom yi mu wax laa bëgg a leeral moom sax jëmmam taxul may wax waaye kàddu gi rek laa bëgg a leeral insha allah samay bokki jullit bi ci njëkk mooy waa ji li mu wax dafa wuute ak dëgg lool te kàddu yi àndut ak yar àndut ak teggin mukk donte moom mi ko wax kilifa la waaye kàddu gi àndut ak yar ci jëmmi sunu borom ji àndut ak teggin ci jëmmi sunu borom ji te wuute na ak dëgg lool yàlla sunu borom tabaraka wa taala kilifa la ñàkkul kàttan bay woo kenn ci ay bindeef naan ko kaay jàppale ma yëkkati lii teg ko fee loolu du yar benn doomu aadama di ko wax ci jëmmi sunu borom ji wallaay du yar mukk yàlla sunu borom mooy ki ëpp kàttan ñépp mooy ki bind lépp kon soxlalul benn bindeef naan ko kaay jàppale ma yëkkati lii teg ko fee yàlla suñu borom binduñu pour ñu jàppale ko de daf ñoo bind pour ñu jaamu ko yàlla nee na wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduun nee na binduma jinne ak nit lu dul ñu jaamu ma lii képp a tax yàlla binduñu pour ñu jaamu ko rek moo tax dafa teg ci laay ji mu ni maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yutaimuun nee na soxlawuma ci benn doomu aadama nga may ma wërsëg wala nga di ma leel wala nga di ma dimbale wala nga di ma jàppale soxlawuma ko ci yéen mukk man maay ki leen war a dimbale maay ki leen war a jàppale maay ki leen bind jaamu leen ma yem ca loola soxlaalu ma kenn ci yéen wallahu ganiyun ankum loolu la yàlla wax sëriñ bi yàlla bi mu bëggee wan doomu aadama ni ko yow dangaa tuuti dangaa ndaw dangaa tuuti lool ci sama bët
bi ko yàlla bëggee wan doomu aadama daf ko andil suuf misaal daf ni ko la xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi nnaas walakin akthara nnaasi laa yaalamuun yàlla nee na asamaan ji nim rëyee ak nim toll suuf si nim rëyee ak yaatuwaayam fu waaye toll ci adduna yaa ngi seen asamaan yaa ngi ci kaw suuf kon lu rëy la yàlla mu ni man maa ko bind kon bind la yow doomu aadama mu ndaw mii du dara ci man dekkal la ëllëg yow mu ndaw mii du dara ci man ndax maa bind suuf te moo rëy lool te gis nga suuf si yàlla indi di la ko misaale sag tuuti waay yow jant bii moo ëpp suuf si fuuf jant bi ëppee na suuf si 110 fois sëriñ bi ëppee na ko 110 fois maanaam diamètre jant bi ci boppam li scientifique yi wax mooy diamètre bi 1,4 million de kilomètres la diamètre jant bi 1,4 million de kilomètres bu dee diamètre suuf si 12000 képp la 12000 képp la kilomètre kon jant bi moo ëppee suuf si 110 fois yow nag bi yàlla bëggee indi sa tuuti waaye yow nit dafa indi suuf si tegal na ko nga ni nag kon mbindeef boobu moo jàppale sunu borom jant bi sëriñ bi yaa ñàkk yar ci jëmmi sunu borom ci tabaraka wa taala yaa ñàkk xam sunu borom tabaraka wa taala yàlla ñu yàlla jéggal ci kàddu gii nga wax sëriñ bi loolu mooy bu njëkk bi yàlla ku ñu war a jox cër la yàlla ku ñu war a respecté la ndax yërmandeem ju yaatu ci ñun njéggalam gu yaatu ci ñun bind gu mu nu bind ak duna wërsëgal nga ñàkkee ko teggi nag kersa lool ni benn waaye ko jël di ko jàppale yàlla soxlawul kenn ko jàppale nga ni kat ca la jëlee ak feebaram asthmatique la loolu ñàkk yar la sax ci jëmmi sëriñ boobu sëriñ bi ñàkk yar la ci jëmmi sëriñ boobu ngay wax loolu te yaakaar naa doo taxaw mukk ni sama baay ba mu defaree sàkkado ba àggal dafa woo diw ni ko kaay jàppale ma sàkkado ndax attuna ma ko kenn du ko waxal baayam kat ci kanamu télé bi ndax cër bi ngay jox sa baay tax lu tax ñu di ko waxal sunu borom tabaraka wa taala sëñ bi yàlla nañu yàlla jéggal loolu mooy kàddu gu njëkk gi ñaareel bi mooy nee nga sëñ bi ba mu jógee foofa dafa jaar siraat déjjati siraat dindi ko teg ko nee nga ni jamono ji ngay waxeek ñun siraat amatul loolu mooy ñàkk yar dëgg gi gën a féete kaw maanaam ñàkk yar féetewul kaw lii ñàkk teggin ci jëmmi suñu borom féetewul kaw lii xam nga lu tax ma wax ko mooy yàlla ak jëmmam doon kilifa gu màgg bind alquranul karim kàddu gu leer ni wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya yàlla mu ni amul kenn kuy taxaw ci kaw suuf ci nit ak jinne ñépp te doo jaar ci kaw siraat amul kenn kuy taxaw ci ñun lu dul da nga jaar siraat bu ëllëgee yowmal qiyaam yàlla teg ca mu ni kaana ala rabbika xatman maqdiya mu ni li ma wax dara du ko dindi mooy li wér te day am force nii la ko yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala waxee yow nga taxaw nga ni siraat amatul lii mooy ñàkk teggin ak ñàkk yar ci jëmm yàlla ji mooy dindi laayab alquran sànni ca àll ba ni sama sëriñ dindi na siraat teg ne loolu du dëgg du yomb kan la baayam di bind benn leetar nga ni sama baay lim bind amatul kan moo koy def ci ñun yàlla jëmmam ju màgg jëkk kilifa gën am toll bind alquran ju leer naññi ni yéen ñépp fay jaar force nga ne ko la nga wax amatul yàlla subhaanallahi alazim subhaanallah lii laa bëgg leeral samay bokki jullit ni lii waa ji wax wóote naag dëgg yi suñu borom ji loolu laa bëgg leeral yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci xadis bu leer mu ni wa yudrabu siraatu bayna zahray jahannama fa akunu ana wa ummati awalu man yujiisuha nee na siraat borom bi dana ko teg ci kaw jahannam man muhammad ak sama xeet ñooy njëkk a jaar ci siraat jàll yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax kàddu gii leer naññi yow nga ñëw taxaw ni loola yonent bi waxoon amatul siraat deñ na ki ko dindi benn bindeef la ci bindeefi sun borom yi di benn jaam ci jaami sun borom yi tabaraka wa taala di kenn koo xam ni yàlla nee na ko toppal yonent bi alayhi salaatu wasalaam royal yonent bi nga ni kookee yàlla bind di jaamam di roykatu yonent bi nga ni kooka nee na la yonent bi waxoon amatul la yàlla waxoon amatul wallahi alazim loolu du yar mukk ci suñu diggante ak sunu borom tabaraka wa taala yàlla nag ñu jéggal yàlla nag ñu jéggal léegoo-léeg day yàlla suñu borom ay dof ci ñun wax kaddu goo xam ne day mel ne dalay tuutal yàlla boo ñu jàpp mukk ci kaddu yu dof bi yàlla nu borom bi jéggal léegoo-léeg nga wax ba àggal ñun la vidéo bi yàgg na waaye vidéo bi même bu amoon 1000 at man tey laa ko jot danaa ko leeral ndax li ñu leeral bis bu jot mu ëpp na junni at ndax ca jamono yenente ba la ba tey la ñuy leeral lu la dem ci lislaam daañu ko leeral insha allah
donte vidéo bi am na téeméeri at mbaa fukki at mbaa ñaar fukki at waaye saa buñ ko déggee mun nar a jaxase doomu aadama yi danañ ko leeral insha allahu taala. kon lii moo doon sama objectif sëriñ bi waaye sama objectif nekkul dingat kenn wala ñàkk kersa kenn wala ñàkk teggin kenn waaye nag ku tuutal yàlla mbaa nga ñàkk teggin jëm ci yàlla daañu wax la ñu xam de même bu ko nit ñi jàppee ni ñun dañoo ñàkk yar wala ñàkk teggin waaye nañ xool sa jëmm ak yow jëmmi borom ji tabaraka wa taala li nga wax ci moom yàlla nañu yàlla jéggal yàlla nañu yàlla jéggal wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu